maire dégage. daf ñu teg injustice boo xam ni daf ñu naqadi depuis 2003 ba léegi mi ngi ñu koy teg suñu suuf si te léegi benn problème la ñu am muy suñu suuf dañu bëgg a dëkk heure saa suñu bëggee dëgg muy yabal ay conseil ñëw fii ñuy caxatee suñu suuf te loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg dañu am lu ñu naqadi nag moo tax tey jii ñu woote pour dénoncer que ba état bi yëg premier ministre muy Ousmane Sonko yëg li ñu naqadi. suñu suuf levez-vous les mains monsieur le maire soxlawuñu dërëm ginnaaw ba nga xamante ni seetaan nañu gestu wuñu toppatoo wuñu deful lu ko war si ñun kon nag ñun la population di Gabar 2 di ko xamal ni bu xamul droit am ci ñun xam nañ suñu droit kon li ñuy xeex tey di ko xeex suba di ko xeex depuis 2023 2011 2018 ba 2024 mooy suñu suuf la ñu soxla. tey xale yi li ñu taxaw di ko dénoncé lu war la seen droit la ñu def ndax man maa defoon demande bi 2003 pour njaboot gi am fu ñu dëkk loolu ba ma ko defee léegi yàgg na am na ba ma ko defee am na juróom-ñaata at yi nga xam ne kenn recevoir ma sama njaboot gi rek laa yowuma fenn ñoom dugguñu gaal agressé wuñu defuñu dara ci tool yi la ñu nekk di liggéey daan seen doole kon loolu la ñu am nit nag fa mu am cosaanoo fa ay baam juddoo fa ay maamam juddoo fa ñoo bokk fa nekk bu ñu sañoon am fa fu ñu mën suturloo ba bala yàlla di ñëw ci ñoom. amuñu kër amuñu hôpital amuñu case de santé amuñu juma amuñu terrain de football amul benn activité boo xam ni nit dana ko def mu am ci dëkk bi amul. amul armeel amul dara fii amul dara lu fi am amul courant amul ndox dëkk baa ngi nii poto yaa ngi nii amul benn ndox boo xam ni am na fi. dama ni maa ngi leen di laaj ba xam pare ngeen fu jàmmarloo monsieur le maire Jamil Diba ñi jigéen ñi fu ne dem suñu góor ñi ñafe la ñu xam. maire ñëw na bëgg ñu jaay doole bëgg ko jox ñeneen bëgg xañ waa dëkk bi loolu mooy suñu naqar. ndax tey di ngeen bàyyi muy taxataatee seen suuf ma leen di laaj mani ndax di ngeen nangu monsieur le maire di jaay suuf si. ku fi dikk wut leen yat préfet nee na bu fi kenn laal dara ku fi dikk wut leen yat nañu bàyyi ba ñu régler problème comme que ñoom ñi ngi dossier yi daan ko jël en main régler. te droit dañ naan la li nga moom mook sa bakkan bi mooyam donc ku bëggoon a ñëw jël seen bakkan bi day jaamaarloo ak moom donc seen suuf si également keneen ku bëgg a ñëw jël ko te teg ko fenn jaamaarloo leen ak moom. ndax xale yi bu ñu bëggee tàggatu sax am nañ foo nga xamante ne autorisé nañ leen fa di tàggatu ma leen di laaj ndax su ngeen feebaree am ngeen fu ñu fajoo ma leen di laaj ndax tey bu ñu bëggee julli am nañ fu ñu jullee ma leen di laaj bu ñu bëggee def suñu yenn activité ndax am nañ lieu public bu ñu bëgg a dund waa ak loolu lépp nag lan la ñuy mën a comprendre ne monsieur le maire amul benn priorité ba nga xamante ni moom la ko jox population bu Gabar 2 moom la ko jox population bu Gabar 2 ba ma dee bëgg a ñëw di leen utiliser kon nous n'accepterons jamais au plus grand jamais c'est maintenant ou jamais dañuy xeex ak moom dañuy jàmmarloo ak moom. suñu suuf la ñu soxla jam yoo dinañu bàyyi ak suñu suuf soxlaatuñu mètre soxlaatuñu téeméeri kër soxla ñaata kër suñu suuf la ñu soxla un point.